yow ñun ñoo ñëk annoncer sa boss fim ne dina melni li xew baara mundi samedi wala xawu lu fay xew xam li ci di jëm ne won après record gi mais le 28 mom dekk bi neeng fi ci baara mundi luma xam man tuduma pap diouf tuduma wali dama ne baara mundi rek le 28